faslun fi lyawmi al axiri kafaana allahu taala ahwalahu. nee na bunt bi moo jëm ci wàllu leeral la nan ngay gëmee yawmal qiyaam ndax waxoon nañ ne bokk na ci ponki gëm yàlla gëm yawmal qiyaam moom sëñ bi moom la def ci juróomeelu bunt bi nga xam ne kon mën nañoo wax ne mooy juróomeelu ponk bi mu des bu mujj bi kon te mooy gëm dogal bi. mu ne faslun leeg teqale fi yawmi ci bis ba al axiri bay aji mujj kafaanaa yàlla nanu fegal allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu ay tiitam moom bis ba. nee na buntu bi daal dama la ciy leeral nan ngay gëmee yawmal qiyaam bi nga xam ne mooy bis bu mujj ba ndax bis mooy loo xam ne day am guddi ak bëccëg te guddi ak bëccëg jant bee koy waral. yawmal qiyaam nag amul ay bis maanaam gannaaw yawmal qiyaam daal àjjana ak sawara amul ay bis dégg nga ndax laa yaroona fiha shamsaw wala zamharira waaw amul jant amul weer amul tàngoor amul seddaay loolu yooyu amut àjjana. léegi nag loo tax kon àjjana ak sawara bis du fa am kon nag yawmal qiyaam boobu nag mooy bis bu mujj bi mooy bëccëg bu mujj bi. yawmal qiyaam moom dana am jant waaw waaye bu ñu fa jógee nag ba dem fe àjjana yàlla nañu ci àll musal ñay jëm sawara jëm fa bu boobaa jant ak weer dootul amati bu ko defee guddeeg bëccëg dootul amati. loolu tax loolu mooy waral ñu tudde ko bis bu mujj ba ndax foofu la ñuy mujjee gisee jant waaye bis boobu nag day bis bu bari ay tiitaange bis bu doy waar bis bu raglu bu mat di bàyyi xel boo xam ne mooy lépp bis la boo xam ne ci la yàlla di fay jëpp aji jëf lam jëfoon ku jëfoon lu baax mu fay ko àjjana bu ko defee gannaaw bu mu duggee àjjana nag ak mbaaxam lu mu gënoon a bari rek ay darajaam ci àjjana di gën a bari di gën a yëkkatiku waaye bu doon ko bon itam mu fay ko sawara bu ko defee mbon nga lu mu gën a bari ay kàmbam ci sawara di gën a xóot yàlla nañ ci yàlla doolee musal yàlla nañ ci yàlla musal ci sawara ak lépp luy tax a dem sawara muy mboolem yu xaraam yeeg yu bon yépp rek. loolu moo tax sëñ bi mu ko tuddee nag mu wax ne yàlla nañu yàlla fegal ay tiitam waaw tiit ya fay am daal muy mbugal yaag ak bërëb yu raglu yaag ak sawara yu yëpp yàlla nañ ci yàlla musal yàlla na ko yàlla fegal gi ci jiitu nag mooy mu may ñu sax ci ay ndigalam bàyyi ay tereem tey wattandiku yu xaraam yi nga xam ne ñooy sabab tiituk ëllëg. aywa sëñ bi nee na imaanukum bil yawmi tasdiqum bihi wa billadi qad ixtawa fanta bihi kannashri walxashri wa kalmiizaani walxawdi waljannati wanniiraani wa kasiraati walmuruuri walxisaab wa kashafaacati nabiyi waliqaab yuxaasabu almaru ala alqitmiiri maca alfatiili wa ala alnaqiiri walfarqu bayna lugati alnaqiiri wa lugati alfatiili walqitmiiri naqiiruha dahru alnawaati walfatiil fi batniha yakunu mayiz ya nabil والقشرة البيضاء في التفسير هي التي يدعون بالقطمير. نينا إيمانكم سينو جنب اليوم تي بسبة تصديق موي دغال به تي موم وبالذي أتم بولم لا خامني قد احتوى لاقنكو فانتبه يول. نينا جم يوم القيامة موي nga gëm ne bis ba dana ñëw fi mu ne am na ñoo xam ne gëmuñ ko gëmuñ yawmal qiyaam dana ñëw doy na waar. yéefari loolu lañ daan wax naan in hiya illaa xayaatuna dunya namuutu wa naxya wa maa naxnu bi mabuusin dekki moom bis boo xam ne yàlla ci àtte nit ñi dañoo gëm ne amut. man mas naay dox ci mbeddi ndakaaru yi dox ba ci yàgg ma dégg ab grand xuma am kuy wax ak moom daal bu tudd yawmal qiyaam mu naan yawmal qiyaam de moom mën gëwuma ko ndax bañ ko dalee wax ba léegi te mënuñoo fexe ba mu taxaw loolu mooy wane ne lu ñuy wax la rek di ko xuppi nit ñi loolu man dégg naa ko. kaalika am na nit ku taxaw ñëw laaj ma ne ma waa yawmal qiyaam moom ndax lu dëgg la luy ñëw wala bokk maanaam dafa nekk loo xam yàlla dafay wax ci alxuraan ngir xupp nit ñi loolu moom am na koo xamee ne ku ma xam la mu may laaj loolu xam nga loolu xoromu na lool laa rayba fiiha sikk du ci am. xam nga nit ñi nag saa su nekk niñ bëgg a jàpp ne dañ koy programmer mooy tax ngir ñu gëm ko di leen xaw a jafe. jàpp ne bu ñu amee nangam rek bu àdduna tukki ñu jàpp ne kon àdduna du tukki kay loolu du ci dara
laa taatikum illa baxta la suñ borom wax yowmal qiyaam waxtu wuy dikk rek faaw day bett nit ñi adduna buy tukki fokk day bett nit ñi kadalika kenn ku ci nekk yowmal qiyaamam bu ndaw te mooy faatoom buy ñëw faaw da koy bett dégg nga waaw loo tax suñ borom wax ne yasalunaka an saati ayyaana mursaha qul innama ilmuha inda rabbi laa yujalliha li waqtiha illa hu saqulat fi samawati wal ard laa taatikum illa baxta waaw booba dañ doon laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nan ko yowmal qiyaama moom ñu ngi koy wax de waaw moom kañ lay ñëw kañ lay ñëw suñ borom wax ko ne ko tontu leen ni leen sama borom moo ko xam amul kenn nag ku koy feeñal bu waxtu wa accès kenn ku ko mën a andi kenn ku mën a taxawal yowmal qiyaam ku dul moom suñ borom dana yowmal qiyaam lu diis la ci asamaan yi lu diis la ci suuf si faaw nag bu leen di dikkal faaw mu bett leen waaye nit ñi niñ koy bëgg a programme yi nii moo tax loolu nag foo ko gis ku mel ne ku koy yàkkamti rek xamal ne ak gëmam yowmal qiyaam dafa des képp koo gis mu yàkkamti yowmal qiyaam rek xamal ne ak gëmam yowmal qiyaam des na dégg nga yàkkamti gu mel noonu laa wax loolu tax suñu borom wax ne istaajilu biha alladina laa yuminuuna biha walladina amanu mushfiquuna minha wa yaalamuuna annaha alxaq nee na képp koo gis mu mel ne lu yàkkamti yowmal qiyaam ñëw naan yowmal qiyaam ni kon yàkkamti naa mu ñëw nee na kooku lu ci ëpp boo ko seetee ak gëmam dafa matut dafa desee gëm yowmal qiyaam daa di ne amaa ñi ko gëm dëgg fuñ toll dañ koy ragal ndax liñ jot a def ci seen i bàkkaar lañ xamagul ndax yàlla jéggal na leen ko jëf yu baax yiñ jot a def itam dañoo xamul ndax yàlla nangu na ko loo tax fuñ toll dañuy tiit da nga leen gis naw leen ci ak mbaax waaye ñoom fuñ toll ñu ngi tiit léegi nag kon dama nañ xam ne ànd ak waaju baax lu am solo la lu dal xel la waaye nag bu mu tax nag nga naagu ci ne man fi mu toll nii faaw ma tàbbi àjjana faaw ma texe ndax waaju baax jooju yàlla xam ne ne bu la yàlla wuñu loon lay yëngatu ci xolam saa su ne faaw nga tiit léegi nag moom nga xam ne moom nga yaakaar mu xetti la ginnaaw moo mel noonu kon yow nag war ngaa mën a roy ci ay jeexitam donte mënoo àgg fa mu àgg loo ko jege noonu muy tiite naan ndax man lu baax li ma def ba nit ñi di ma ci naw ba nit ñi di ma ci yaakaar ba nit ñi di ma ci topp jàppe ma ko mën a ramm ndax yàlla nangu na ko fu mu toll rek loolu mi ngi yëngatu ci xol bi mu di ci jaaxle am na ay rëcc yu mu defoon saa su nekk mi ngi ciy tiit ndeysaan di rëg-rëgi naan ndax yàlla jégal na ma ko yaakaar naa yéen ñëpp gis ngeen vidéo boobu ndeysaan nga xam ne Sëñ Saaliwu da ci taxaw radiallahu taala anhu wa zaadahu rahmatan wa maghfira mu taxaw Sëñ Saaliwu Ture mu Cees yàlla na ko yàlla yokk sàmm di ko jottalil muy wax ne li may sàkku ci yéen daal mooy ngeen ñaanal ma suñ borom jéggal ma nga xam ne waxu na ñi ngeen ma ñaanal ma yàgg fi na ngeen ma ñaanal dara na ngeen ma ñaanal yàlla jéggal ma rek loolu sëñ bi war naa waar ku ne waaw nañ gën a bàyyiwaat xel yowmal qiyaam ne bis la boo xam ne laa rayba fiihaa faw dana dikk dañ koy bàyyi xel niñ koy bàyyee xel nag mooy ñuy jëf ndigal yàlla yi tey bàyyi ay tereem ndax bu la leeree ne li ngay jëf ci lu baax bis dana ñëw yàlla fay la ko fulal la ko gën jaa néew dana la ko fulal fukki yoon wala mu fulal la ko ba sax juróom-ñaar téeméeri yoon wala mu fulal la ko ci ay ful yu baree bari yoo xam ne moom rek a koy xam nga xam ne la ko fulal ay milliards yoon képp ku gëm loolu faaw da nga farlu ci lu baax loo def ci lu baax doo ko naw waaye képp ku gëm ne itam ku def lu bon te tuubu ko ba deeyaale ko yàlla mën na ko ci mbugal mën na ko jural problème bu ne kooku dana wattandiku tooñ boroomam dana wattandiku tooñ moroomam nañ ko gën a bàyyi xel waaye am maa gëm ne ñëw na te amut feeñul ci say jëf lool mu ñàkk koo gëm soreewuñ nañ ko bàyyi xel bu baax kon nee na mooy nga gëm ne bis buy ñëw la tasdiqum bihi gëm ne itam mboolem yi ci alquran wax ne dana am ca bis ba ak mboolem yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne dana am ca bis ba yooyu yëpp nga gëm ne luy am la ba ci sax yi nga xam ne alquran ak yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo xamal ne maanaam mooy jiitu yawmal qiyaam tuuti maanaam maanaam day ñëw bu yawmal qiyaam di waaj a ñëw yooyu tamit da nga ko war a gëmaale lu mel ne masiixu dajjal bi nga xam dana ñëw ci mujjug jamono ak almahdi moom nga xam dana ñëw ci mujjug jamono ak jant bi nga xam ne dana fenk ci sow bi yooyu yëpp na nga ko gëm ndax yooyu yëpp wér na yéen yi alquran wax na ko yéen yi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ak isa mi nga xam dana ñëwaat ci mujjug jamono nga xam ne moom mooy rey dajjal te it dana xamal chrétiens yi ne leen liñ nekk du dëgg loolu itam na nga ko gëm ndax ci mujjug jamono lay amee
sëñ bi nag fii dañoo tuddal yi nga xam ne ca bis ba lay am ca bis penc ba lay am te yenn yi rot ci alquran yenn yi rot ci xadis mu ne kan nashri xam nga dane wabi ladi ak la xam ne xalet xawaa làq na ko moom bis ba fanta bi yowul mboolem yaa am ca bis ba kan nashri ni ko dekki ga mboolem ñi deewoon ñëpp danañ dekki amul kenn koo xam dañ lay fàtte ñu naan kii malaaka yi dañ koo fàttee dekkal wala nangam déedéet amul kenn kuy des waaw moo xam suuloon nañ ko wala suuluñ ko woon donte ku ay gaynde wala lekkoon la wala dara wala mu lakkoon ba seey faaw bu ñuy dekki dana dekkiwaale loolu nañ ko gëm amul kenn kuy des wal xashri ak dajale ga gannaaw buñ dekkee ba ñëpp tasaaroo ba noppi itam yàlla da leen dajale ñoom ñëpp ci benn bërëb am na ci borom xam-xam yi yaakaar naa sax damaa leerul nag waaye gis naa borom xam-xam yi ko saxal waaye damaa leerul ba xam ma kii xadis bi wér na maanaam ne daja boobu noonu ci Cham lay amee nga xam ne ci Syrie lañ koy wax jamono ji Cham suuf la su nekk foofu ci diggante réewi arab yi ak réewi européen yi fi mu toll nii nag réewum jullit la ñu koy wax Syrie dégg nga dajale googu itam na nga ko gëm dégg nga xam ne yomal xiyaam ko daal ala kulli xaal ci kaw suuf si lay amee suuf si ñu nekk nii ci suuf si lay amee waaw ci kaw suuf si ñu nekk ci lay amee waaye nag bu boobaa suñ borom da koy defaat seneen suuf su bokk rek suuf si yawma tubaddalu lardu gayra lardi was samawaat suñ borom dana ko soppi mu bindoo waneen xeetu bindin wu bokk rek bindin wii mu bindoo nii waaye nag yomal xiyaam ci suuf si ñu nekk nii ci lay amee waaye nag dafa am ci bërëb ci kaw suuf foo xam ne fa la ñëpp di daje moom laa wax ne am na borom xam-xam yi wax ne Cham la léegi nag ndax xadis biñ ko sukkandikoo wér na wala wér moom laa wax ne moom laa xamut xam naa dana aaji gëstu daal wakal misaani ak ni ko balance ba na nga gëm ne itam am na ay balance yu am yomal xiyaam yoo xam ne yàlla da ciy peese jëfi jaam ñi ngir bañ rek dara lu lënt ñëpp xam kenn ku ci nekk ay jëfam yu baax ak ay jëfam yu bon lu ci ëpp loolu itam na nga ko gëm suñ borom wax na ko ci alquran wa nadau almawasina alqista li yawmi alqiyama kadalika yaa xaalis yu baree bari rot na ci balance yooyu itam na nga ko gëm yoo xam dañ ciy peese ay jëf benn pot bi ci lañuy benn defukaay bi kon li mel ne boor rek li ñuy peese benn bi day nekk ci ndeyjoor arash ci la ñuy def lu baax li benn bi nekk ci càmmoñu arash ñu ciy def jëf yu bon yi wal xawdi ak déegub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba kadalika na gëm ne suñ borom jagleel na fa yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak déeg bu rëy boo xamee ne maanaam wet xam nga ñeenti koñ lay doon waaye koñ bu ci nekk rek boo doon dox balaa ngay àgg ca wet ga ca des dana am weer nga xam ne boo ko bëggoon a wër lépp da nga ci am ñeenti weer kon dangay xamee ne kon déeg bu rëy la na nga ko gëm ndox mu neex la te set wicc ku ca naan dootul marati waaye nag jullit ñëpp a cay naan moom képp ku di jullit rek jullit gu dëggu ci xolam dana ca naan insha allahu taala waaw loolu itam na nga ko gëm ku ca naan itam dootul marati ba ci waa àjjana fi mu toll nii buñ ci naanee naan nga ñu naanaat ci àjjana du ngir mar waaw naanu xiiwu rek lay doon waaye du ngir mar wal jannati ak àjjana wal niiraani ak sawara wa nee na kadalika na nga gëm ne àjjana lu am la nga xam ne ak kër la goo xam ne yàllaa ko sàkk ngir terale ko gaa yi nekkoon ci di ko jaamu bépp xeetu bànneex nag ma nga fa la fa nekk ci ay xeetu bànneex nag bët mosu cee tege nopp mosu koo dégg Cheikh Abdoul Aziz Dabakh nee na raisin àjjana ak tàndarmay àjjana buñ la ko wonoon wala nga mos ko da ngay xam ne mook raisin ak tàndarma yi am àddina tur rek lañ bokk waaye nag nuroowuñ sax bokku tur rek moo am ci ñoom loolu Cheikh Abdoul Aziz ibnu Mas'ud Dabakh moomu dëkkoon Maroc moo wax loolu nga xam ne kon lu am solo la kon àjjana budutoon ak dara waaye dëkk ak gaañu baax ñi rek dëkk ak yonante bi sallallahu alayhi wa sallam dëkk ak suñu sang bu tedd bi Serigne Touba jar na nit ki def lu ne ngir mën a bokk ci waa àjjana rawatina nag ñu ne la maanaam dees na fa gis suñ borom loolu jar na lu ne waaw jar na daj lu ne waaw àjjana dees na fa gis suñ borom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na mooy xéewal gi gën a rëy ci ñoom ba nga xam ne buñ ko gisee mboolem xéewali àjjana yi nekkoon yëpp dañ koy daal di fàtte waaw yàlla nañu ci yàlla boole ñun ñëpp
ñun ñëpp yàlla ñu yàlla def ci waa àjjana amin bi jaahi rasulillahi sallallahu taala alayhi wa sallam wa bi barakati cheikhina alayhi akbar ridallahi taala wa niiraani ak sawaraya niiraan jamu naarin naar mooy mufrad mi mooy sawara rek niiraan nag mooy sawaraya nee na nga gëm ne sawara lu wér la waaye sawara yu bari la ndax juróom-ñaari bunti sawara la neen loolu itam na nga ko gëm dégg nga ndax rod na ci alxuraan rod na ci xadis kenn ñemewu koo weddi yaakaar naa moom it ci tiiti bis penc ci la bokk moom mooy tiit mi ci gën a rëy sax moom mooy dayo ba àjjana ku fa xas dugg jeex na dootu fa génnati sawara nag képp ku fa dugg te bokkaale yàlla dugal ko fa jeex na dootu fa génnati waaye koo xam ne nag bokkaalewul yàlla waaye ay bàkkaaram a bari te suñ boroom jéggalu ko dugal ko sawara ngir fóot ko fa kooku moom bu demee ba loola jeex day génnaat ngir gëm ga bu ko defee mu daal di soog a dugg àjjana waaw waaye yooyu yëpp daal da nga gëm ne ay kër lañ yu am te fenn fu ci nekk dana fees insha allahu taala sawara nag moom mooy njëkk a fees comme ni mu rootee ci xadis bi waaw mooy njëkk a fees waaw nga xam dañ ci sotti di ci sotti si loolu suñ borom sax wax na ko ci alquran nee na bu ko defee ñu ne ko ndax fees nga nee na suñ borom nee na moom ci boppam moom suñ borom mooy wax sawar ne ko ndax fees nga mu daa ne ndax am hal min mazid ndax am na luñ ma dolli laa ilaha illa allah àjjana nag moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam leeral nañu ne day dem ba nga xamee ne suñ borom dugal na fa ñam fa bëggoon dugal ñëpp waaye teewul mu des ay espace yoo xamee ne kenn dëkkeegu bu ko defee sàkkaar yeneen nit yoo xam ne mosuñoo jaar ci àddina ngir mu dëkkal leen foofu ngir mu matal ab diggam rek li mu waxoon ne àjjana dana fees loolu rot na ci xadis waaw faslun leeg teqali la fi léew mi ci bis ba al axiri bay aji mujj kafaana yàlla nu fegal allahu yàlla taala kawe na ahwaalahu ay tiitam imaanukum seenu gëm bi léew mi ci bis ba tasdiqum mooy dëggal bihi ci moom wa billadi ak ci la nga xam ne qad ixtawaa làq na ko fantabihi yewul kan nashri ni ka dekki ga wal xashri ak dajale ga wa kal misaani ak ni ka balance ba wal xawdi ak déegub yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ba wal jannati ak àjjana ja wan niiraani ak sawara wa